salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum patriote yi di naa leen bu baax reetaan daf ma jàpp quoi parce que gars yi bu ñu fàtte ne tey la Sénégal tey la am match amical lundi la 15 bii di ñëw incha allah ci la ñu premier match ak ñun ak Gambie mais RTS nee na ren fanson yi mu doon def nee na ren du am waaw ren du am quoi parce que mi ngi wax nag naan ay sponsor bi sponsor bële ay du loolu de dañuy wax lan la rek c'est-à-dire Sonko namm naa la bi mooy def effet te loolu la ñuy bañ ci fanson yi ren mu am moo tax nee nañ du am Dakar fanson yi du RTS nee nañ du organiser fanson Dakar du ko organiser Thiès yenn régions yi mag yëpp RTS nee na du fa organiser fanson yi mu daan def bon lenn kese moo tax nag Sonko namm naa la bii booy di wax mooy def effet loolu moo tax nee na ren désolé mais du mën organiser fanson quoi mais nag bon yàlla baax na.